di wax ne tey dañ fi daje pour def benn action jëm ci jàppale département de Pikine la population du département de Pikine ci li nga xam ne moom mooy moyens yi ñu mën a guma génne ci budget wu ville de Pikine moyens yooyu nag bi ñu commencé xeexu Covid 19 bi ak léegi mën nañ ko xayma ci 262 millions 262 millions yooyu dafay jël en compte les 25 millions yi nga xam ne yóbbul nañ ko le ministre de l'économie, du plan et de la coopération, mais aussi la première action qu'on avait eu à faire en direction ci services yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon les services déconcentrés de l'État, mais aussi jëmoon ci district sanitaire ñeenti yu mag yi nga xam ne moom lañ fi am bii pa dañoo bëgg a mottali loolu ci kattan gi ñu ci am ñu war a jox maire yi seen dotation tey ci biir semaine bi ñeneen structure yëpp dinañ leen jox ñoom tamit moo xam muy fédération délégué de quartier yi moo xam muy fédération imam yi moo xam muy daara yi nekk ci biir département de Pikine paroisse yi nga xam ne ñu ngi fii juróom-ñaari paroisse yëpp dañ leen di jox seen dotation aussi bàjjenu gox yi dañ leen di jox dañuy jox aussi yeneen structure faîtière yi nga xamante ne ñu ngi fi yëpp ku ci nekk si ñoom dina ñëw jël si benn dotation assez symbolique mais quand même une dotation muy li participation bu ville de Pikine ci prise en charge Covid 19 bi dans le département. may wax ne loolu lépp bu ñu ko xaymaa 262 millions la globalement ma ciy gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew tey di wax ne occasion la pour man aussi pour di lancer benn appel parce que mairie yi bëgg nañoo def lu bëri waaye bi lii di xew fekk na budget yi wote nañ ko ba pare te ñëpp xam nañ ne actuellement mënuñoo di daje ndaxte dajaloog mbooloo mi dañu koy tere parce que gënul puisque gënul nag dañoo am ay difficulté ak ay jafe-jafe pour xool naka la ñu war a def pour di mën a jël xaalis boo xam ne am na fu ñu ko jëmale woon te ñu gis ne loolu nekkatul priorité ci ñun actuellement suñu priorité mooy xeex Covid 19 bi pour xeex Covid 19 bi il faut que suñuy moyens ñu jéem ko orienté waat jublu ko ci jàppale askan wi ñu mën a am condition yu ñu mën a toogee ci biir kër yi mais aussi jàppale structure sanitaire pour que ñu gën leen a doter de moyens loolu dafa laaj am ay projets yu ñu bàyyi jëmale waat ko ci biir xeex bi parce que xeex bi dong moom moo fi ne leneen soxaluñu instant bi loolu nag tax na ñu am ay jafe-jafe ci war a mën a daje boobu nag dañ ci doon woo ministre des collectivités territoriales di ci lancer appel aussi association des maires pour que ñu xalaat naka la ñu mën a mayee ñu am ay conditions war a mën a daje pour jël ay décisions de réorientation par rapport à des virements de crédit yoo xam ne war nañ ko def